jërë ngeen jëf BF Info nuyu nañ leen tey la woon combat Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang yéen a ko seetaan mooy image bi di daw nii ci écran bi Modou Lo defati na mani na ko 7e fois ngi nii mu dugg Pikine daan leen maa ngi fàttaliku combat ak Laye Bey maa ngi fàttaliku combat Modou Lo ak Eumeu Sène aller retour la ko daan may fàttaliku combat Modou Lo Ama Baldé mu jógee nii ñu ni càppaaculi gaa ngi nii Boy Niang xëy na Boy Niang dina man ci moom dara Modou Lo ñëw gis ak phénomène bi mu ko daanee léegi nag dañuy taxaw foofu ki nga xam ne nii moom mooy Modou Lo roi des arènes confirmé la mbokk yi xam nga lu tax ma wax loolu Modou Lo il est le seul personne boo xam ne moom mooy jël titre roi des arènes depuis 2012 le 22 avril 2012 bi Balla Gaye daanee Yékini Balla Gaye benn yoon la am ndam ci roi des arènes nag Tapha Tine la ci daan bëreeg Bombardier daan ko Bombardier dem jël Eumeu Sène premier roi des arènes moom premier combat ci roi des arènes Eumeu Sène daan ko Eumeu Sène moom amul ndam ci roi des arènes dafa jël Modou Lo daan ko Modou Lo nag deux victoires am ngi nii ci roi des arènes muy roi boo xam ne roi bu confirmé la benn conseil rek laay jox Pikine nañu bàyyi Modou Lo xam nga lu tax tollul ni ñoom dafa ngi leen di bëgg a rey waxuma ko nag pour sayite pour saboter mais Modou Lo dafa confirmé moom li mu doon te yaakaar naa ni te ñu bëri sax du ma ne ñii opposé nañu wala ñii opposé nañu mais pronostic yi bëree bëri ci Boy Niang la woon et ba ci man mii ndax jàppoon naa ni Boy Niang tey moom Modou Lo tey Boy Niang day faj naqaru waa Pikine man loolu laa jàppoon day teral da nga ko ñu waa Pikine mais gis nañ ci biir combat bi Boy Niang juum ci juum yu bëri bi ci njëkk mooy door na crochet boo xam ne ni wuru ko woon a dóor Boy Niang bi mu jëlee coup kenn du ko reesale ciy tànk mbër saa yu la dóoree coup boo jëlee coup nga kaawute da ngay replier mais doo ñëw sa kaw adversaire Boy Niang appliqué yi mu jël moo ko indi ci kaw Modou Lo mais moom bëggul woon song malgré que xëy na programme woon na song Modou Lo mais nag song mi ñorul moo tax bi mu ñëwee ci Modou Lo gis nga ko daa daw jël tànk bi Modou Lo nooju ko maap ko jàll na mu daane woon Balla Gaye la ko daanee lu confirmé wu nag bettul kenn ndax Modou Lo moom wax dëgg yàlla lu mu def ci làmb kenn du ni bett na mais ay supporter Modou Lo ngi yow la wax ma ne waaw waa Pikine nañ bàyyi waa Modou Lo nañ bàyyi waa Fatou parce que Modou Lo moo leen ko doole ak doole Modou Lo xale bu ndaw la mais tiitoon nga waaw tiitoon naa bu baax kay parce que Boy Niang dafa daan ci la daan ñaari yoon te Boy Niang Balla Gaye moo la daan ñaari yoon ñëw Boy Niang ñëw daan ko waaw loolu moo tax la ko tiit mais gars yi ñu ngi naan gars yi ñu ngi naan Balla Gaye jëlaat Modou Lo mais loolu Modou Lo ko nangu Modou Lo warul nangu loolu dégg nga xale bi nee na Balla Gaye warul Modou Lo warul jëlaat pardon Boy moo jëlee may leen loolu may leen ñu loolu voilà boo gis nga lamb da nga yóbbu ñett moral bu baax physique bu baax yóbbaale technique Modou Lo ñett yëpp lay indi ci lamb ji ndax boo xoolee Modou Lo bi mu sumee ko physiquement da nga xam ne kii il est prêt dafa taxaw beneen bi ci def mooy moral bi dafa baax ndax li tax moral bi baax mooy Modou Lo moo njëkk a pare Boy Niang moo njëkk a pare Boy Niang moom Modou Lo pare na presque une 30 minutes te Boy Niang pare wu muy échauffé wu di def ay étirement def ay réveil musculaire te loolu dafay joué ci combat bi beneen bi ci def mooy bi ñu ñëwee ci lamb ji dafa bàyyee Boy Niang lamb Modou Lo daa ñëw bàyyee Boy Niang lamb te ku ne xam ne ni Modou Lo attaquant la xam yee kat la mais dafa oto Boy Niang dugg ci xaalam mu def ko li mu koy def léegi nag Modou Lo mën naa ne jeexal na lamb jeexal na lamb benn adversaire la fi dese muy Tapha Tine te yaakaar naa ni promoteur bi tëgg lamb ji sànq maa ngi koy dégg xëy na dina ci wax muy Modou Lo Tapha Tine lan la ciy wax mais Modou Lo moom amul lu muy prouvé ci lamb parce que il est le roi des arènes confirmé moom dafa confirmé roi des arènes moom Modou Lo booy jël fi nga dugg leen sama trépied booy xale yi seen yaram yee tàng xam nga ay supporter la ci te doo farak Modou Lo mais li may wax daal gars yi mooy gaa yëpp Dakar yëpp a ngi ciblé parce que nag Modou Lo xarañam gi ñu ko tudde tëbuñu tëb rek tudde ko xarañ de maa ngi fàttaliku le 14 juillet 2006 la mujjee béré ak Omar Mouma bu école de lutte Balla Gaye la mujjee béré mbapat bi mu ñëwee ci arène dañ ñëwoon kii du sori parce que taay bi mu yor mais gis nga ko ay Pape Bouba Diop ay Serigne Diouf mbëri yëpp la jël daan leen keroog combat ak Tapha Boy Bambara dama ne tey la Modou Lo di am problème ndax physiquement Tapha dafa taxaw mais gis nga fi Modou Lo jaar ak moom bi béré pour Maurice gis nga béré bu rëy bi béré Modou Lo kon lu mu defati ci làmb kenn du mu bett man de Modou Lo mënatuma bett ci làmb lu mu defati rek damay xam ne lii lay confirmé mais defoon ko en tout cas
cas nañu bàyyi xel bu baax a baax Modou Lo te nag parcelle préparé aussi yeneen athlète parce que boo fa génnee Modou Lo génnee fa Franc peut-être da ngay am problème mbër moo fa génne léegi mbër mu mag moo manqué ci làmb mbër yu mag amatul mbër catégorie Modou Lo amatul ci làmb sa Modou Lo boo xoolee catégorie bi yëpp la bëre même tamit yëpp bëre ko daan na Gris Bordeaux 2 fois daan Eumeu Sène 2 fois bëreeg Bombardier bëreeg Boy Niang bëreeg Ama Baldé Balla Gaye ñëw daan ko 2 fois kon bëri naa ak ñëpp mais ñoom Tapha Tine la fi dese promoteur bi xëy na moom dina dox combat boobu. Inch'Allah mais dégg daal mooy. Inch'Allah roi des arènes confirmé la ak ku mu neex ak ku mu naqari ay ca gars yi. waaw. allez c'est bon.